kaay leen sama sët yu ñaaw yi ma léebal leen yéen jigéen ñi sax la léeb bi gën a soxal ngir ngeen man ci jàngalu leen di jariñ. dafa amoon genn góor mu naqari deret lool bu tudd Sàmba. Sàmba amoon na benn jabar bu tudd Kine. Sàmba dafa mos a xëy di dem tool mu daja ak genn góor guy jaay ay ganaar waaye góor ga desewul lu dul genn ganaar rek. Sàmba daldi jënd ganaar googu yi ci góor yi ngir góor ga daga kaa yombalal. mu daldi jënd ganaar googu yóbbu ko ca këram daldi koy jox jabaram di Kine ne ko toggal ma ko ne ko tey jii ci ganaar gi laa bëgg añ. ganaar gi nag bu mu manqué dara bul ci sànni dara na lépp mat lépp rek ngir Sàmba bëgg gu mu bëgg ganaar. waaye jabar ji di Kine doon ku dégg ndigalul borom këram waaye itam doon ku baax ku yaru ku yewu lool te fonk jëkkëram. mu daldi koy toggal ganaar gi. xale yu ndaw yi wàññi leen coow li seen mag yi mën a déglu. Kine ginnaaw bi mu duggee ci waañ mi togg ba boori yoor baayam daldi fay ñëw. baayu Kine bi mu ñëwee ci kër gi Kine dalal ko may ko ndox mu naan. ñu jàmm sante mu ne ko ana sa borom kër mu ne ko daa dem tool waaye xam naa léegi mu war a wàcc. ñu continué noonu di waxtaan ba ab diir bàyyi ñu ne ko man de xam naa damay ñëw dem dama fi jaaroon ak seet la damaa jëmoon boor yi sa borom kër ñëwee rek nga nuyul ma ko ne ko jaaroon naa fi bu ëllëgee incha allah dinaa fi ñëw. Kine ni ko déet baay xaaral ba añ ba noppi door a dem. Sàmba léegi mu wàcc waxtu mu war a wàcc léegi mu jot toogal tuuti rek mu ñëw bu ko defee nga añ door a dem. bàyyi ni ko déet damay bañ a tardé fi ma jëmoon bàyyi rek ma dem ba beneen yoon. Kine ni ko kon xaaral ma may la ci añ bi balaa ngay dem toogal rek. ca noona Kine daal di dugg ci waañ ba wut as bool sa ndaw daal di cay tibbal baayam tibbal ko ceeb dagg ca ganaar ga lu am solo daal di koy tegal daal di koy indil raxasu daal di koy indil bool ba mu añ ba suur mu daal di tàggoo ak moom baayam mu daal di dem. ginnaaw ba baayam demee ab diir borom këram di Sàmba daal di ñëw. bi mu ñëwee nag ni ko indil ma añ bi xiif naa lool te yàkkamti naa lool jàkkaarloo ak sama ginaar gi. Kine ci ak dégg ndigalam ci ak gaaw a jëfe ndigalam mu dugg ci waañ bi ci lu gaaw indil ko raxasu mi defaral ko añ bi indil ko. mu ñëwee mu ubbi bool bi moom Sàmba bi ñu tijjee bool bi dafa tiit xulli ay bëtam daldi yuuxu jabaram Kine ni ko ana sama ganaar gu mat laa la jox tey ci suba ne la bu ci dara manqué lu tax li ma la wax defoo ko. mu ni ko nijaay taxawal ma wax la sama baay moo fi ñëwoon ci suba bi ma fi toogee diir bu yàgg lool ba war a dem ni dafa yàkkamti ma daldi tibbal ko ci añ bi dagg ca ganaar gi loolu moo tax sa ganaar matul. waaye Sàmba ci jikko ju matu soppi ji mu yor mooy gaaw a mer mu mer lool booleeg naqari deretam ne ko léegi da ngay def dara te doo ma ci tàggu ne ko léegi li ma bëgg mooy nga jël bagage yi nga xam ni am nga ko fii ci kër gi nga daldi ñibbi ca sa kër baay. mi ko waxee loolu Kine itam néewu fa di maslaa ak moom dara mu daldi jóg rek jël ay bagaasam dem ca kër baayam. ndax Kine xam na jikkoom xam na ne bu ko bàyyee mu dem balaa yàgg na la ko jëli te bu ko tontoo itam coow la day gën a bari rek moo tax mu daldi jóg ci ak dal daldi dem ca baayam. moom a àggee ca baayam nag baayam ni ko lu tax mu yebal la nga ñëw waaye Kine nangu ko wax dara ci li tax mu yebal ko mu ñëw ndax am na kersa pour wax lu mel noonu yi. ba ñu ca tegee ay fan Sàmba daldi ñëw ci kër ñoom Kine ngir jël ci jabaram. bi mu ñëwee ngir jël ci jabaram waxtaan ak baayam ni ko man damaa bëgg a xam li tax nga yebaloon ko mu ñëw fii loolu laa bëgg a xam ndax moom mii laaj naa ko waaye nangu maa wax dara nee na mënu maa wax loolu. Sàmba itam xamul
lan la ko war a wax mu ni ko man daal sama sañoon comme moom nangu naa dem nga bàyyi ma rek ñu ànd demaat kër ga loolu daal moo doon li ma gënal. bàyyi ji ni ko déedéet loolu moom duma ko mën faaw ngeen wax ma li ngeen jote ba noppi ma xam balaa nga koy mën a jël di yóbbu ndax itam fii sama kër la te moom mi itam sama doom la kon bu amee jafe-jafe ak borom këram war naa xam lan moo tax bu dee moo tooñ ma wax ak moom. bi mu ko waxee loolu Samba daal di rus lool xamul lan la ko war a wax mu daal di sëgg yoru doo xam jabaram di kenn xool na ko yërëm na ko lool mu ne naa ko suturaal rek kenn daal ni baay ni ko keroog ba nga fa ñëwee bay dem dama tibb ci ceeb dagg ca ganaar ga daal di lay jox la ma dagg ca ganaar ga daal di lay jox nga añ loolu yi la mer ba tax mu ni ma demal nga ñibbi sa kër ndax man kat dama laa waroon a jox lépp war ma woon a dagg ganaar ga war ma woon a dagg ca ganaar ga dama laa waroon a jox ganaar gépp ma ngay xewalu ba noppi. bi mu waxee loolu baay ji daal di yéemu lool ci li Kiné wax daal di ni ah bu dee lii dong la de yow Samba jërul woon nga di ko yebal mu ñëw loolu da jërul woon nga di ko yebal mu ñëw waaye itam mu daal di koy sant ndax dafa jàpp ni dafa def loolu nga xolam bu rafet. ah kon xale yi li moo doonoon lépp bi li ma bëgg ngeen jàngi ci rek yéen jigéen ñi mooy ngeen fonk seen borom kër yi di leen suturaal di leen muñal loolu mooy waral ngeen jur ay njaboot yu barkeel ay njaboot yoo xam ni ay royuwaay lañuy doon yuy jariñ seen askan lay doon yuy jariñ seen réew lay doon kon dee leen suturaal ak di muñal seen borom kër yi comme ni nga xam ne noonu la Kiné doxee ak kii di Samba di borom kër. waaye Samba itam yorul jikkoy jàmbaar ndax jàmbaar dëgg bokk na ci jikkoom lu mu mer du teem a contrôler boppam duy xuntu ak sànni ak di doolu nekk ci wetam ay jàmbaar dëgg du xas du jaw du xuloo du wax ca kaw te du xeeb loo ko jox mu naw su meree muñ la koy faje wasalaam mbokki. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Souhaibou TV et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rater plus de nos vidéos. Faites un commentaire, tapez M. N'hésitez surtout pas de vous partager cette vidéo sur tous les réseaux sociaux. Merci de nous abonner.